yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifna TV abonneel te daal di partager suñu vidéo daal di koy aimer Kifna TV moom mi nekk ci suñu kanam nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul Kifna TV Sénégal. kay mbokk yi comme ni ngeen ko gisee léegi Mame Bou gis ngeen lim fi def lu am solo lii waaye ñu feggoo kilifaam gi di Cheikh Bou Kounta Ndiassane di ambassadeur Ndiassane di ñaan saa borom yàlla defal ko tawféex Cheikh Bou ñoo ngi lay ziare. fa tabarakallah ñu ngi lay fay. di kontaan di leen déglu ci laaj ak tontu. ci lu ñu ci xam incha allah. macha allah Cheikh Bou Kounta Ndiassane waaye Cheikh Bou Diop sa turandoo ju tedd ji. yaa ngi ciy wax lu am solo. ñu dégg nga wax baat yu am solo. fépp fu ñu la woo mu jiitu sagal la. loolu say kàddu lañ koy déggee. waaye bind na jox la it. waaye lan nga ñuy indi sa diggante Mame Bou. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين منور الأبصار العارفين بنور المعرفة واليقين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد داحت حلتي أدركني يا رسول الله ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شعبي محمد ابن الشيخ سيدي محمد ابن الشيخ سيدي بكاي الكونتي ñu ngi leen di ziyaara yéen waa Kifne TV ci bis bu tedd bi ngeen ñëw di gàmmuwaat di guddi Baye Bou rahmatullahi alayhi. macha allah Cheikh Bou Mohamed Kounta dama leen di njëkk a wax ni moom mii mooy caatu borom Ndiassane ñu duppee ko baayam. ndeysaan ndax dafa génn gane àddina fekk baayam génn àddina. ñu duppee ko baayam. ndeysaan moom muy caatu borom Ndiassane. li ci yéeme ci kër gi ngeen ñëw. man way juróom mu tedd wala ñu ma tuddee borom Ndiassane. ndeysaan te Cheikh Bou Mohamed Kounta la tudd. ci kii ngeen njëkk a interviewé moom mooy caat. moom it di Cheikh Bou di sama rakk ñu tuddee ko Baye Bou. ndeysaan yëgal ni kon ki sañ ci Ndiassane borom Ndiassane la tudd. bi mu génnee àddina. ndeysaan doomam ji mujj a toog ci dëkk bi. borom Ndiassane la tudd di Cheikh Bou Mohamed Kounta di Baye Bou di borom gàmmuwaat gi. macha allah yëgal ni bi kooku génnee àddina sëtam bi njëkk a toog. Alaaji Mame Bou Mamadou Cheikh Bou Mohamed lañ ko tuddee. macha allah moo tax ca way wa ma ni maam Cheikh Bou moo sañ ci Ndiassane njëkk a doon xalifa. doomam ya Cheikh Bou Kounta moo mujj a doon xalifa. tey sët yi Alaaji Mame Bou njëkk a doon xalifa. turam di Cheikh Bou nee leen moom mooy way juram ba mooy moom. ndax wenn tur wi la. barke bu nu yësal la. ma tuddee ko ci tubaab la force tranquille muy doole ji ni tekk. ndax lii indi loolu yomb naa layal. ubbi ko balaa maa fay muy Cheikh Daouda Sidibé mi leen yabal. ndeysaan Cheikh Daouda Sidibé mi leen yabal. moom la ma Baye Bou njëkk a booleel Baye Bou borom bis bii tey. ndeysaan 1998. moom la njëkk a àndal def émission rajo ci rajo bu ñuy wax Wal Fajri. ndeysaan def koog doyen Abdoulaye Lam loolu moom moo émission boobu moo jur cassette bi ma njëkk a génne en 1998. ñu génne ko ca 99. ca producteur bi ma njëkk a produire muy Moustapha Fall noonu la ñu mujjee ba Talla Diagne di ma produire ba mujj bi may produire sama bopp ba liggéey bi àgg fii. kon Cheikh Daouda buntam ci lii rek doy na tegtal. li tax nag ma ni la borom Ndiassane moom moo def lii yàlla may ko ko. ku ñu tingoom la olof yi wax mu ni nga sut ka la tingoom. wér na waaye bul fàtte mukk ni ay tànkam ngay doxe bu la bàyyee nga daanu. wér na ki la tingoom boo nekkee ci mbaggam mën ngaa séen lu mu séenul. waaye maytul mu tarxiis. wallaay loolu moom mooy kilifa. dafa am lu mu nu dimbalee. kilifa dina la jox ba jox la lu la jomb. mooy tax booy toppeel rek. wallaahi am na ko am te ni boo ko lebalee ker. mu fay la guddi. wallaahi naa ko ci way ni ko nga lebal ko ker pay ga layla bi may wax wala wajaal naa layla libaasan. guddi laay wax. wallaahi moo tax ma ni boo ko lebalee ker. li ma ci nam mooy mu fay la guddi. moo kooku mooy suma turandoo. ndeysaan damaa ñëwoon fekk mbir yi mu am fu mu ne. maa njëkk a nekk kii xalaat sax am xalaatu di wax. ba ñuy feeñal dara ci Ndiassane li ngeen xamoon ci dëkk bi mooy dëkk bi mu nëbbu. li ngeen xamoon mooy mu nëbbu. nëbbu googu nag fa tabaarakallaahu moom mooy li nekk ci moom. man ma ñëw di ko yalwaan. di ko ñaan. ni ko dama bëgg a génne lenn ci yow. wax naa ko ni maa ngi ñaan sa barke yàlla na way wi siiw lool. ci réew mi ak bitim réew yow doon nay bunama. waaw way wax ya ma ko wax ci tawasulaat. defe naa ba way wi génnee ñëpp gis nañ ko. moom nag moo mel noonu ku mën taalibeem la xëy na ñun ñoo matul taalibe. waaye am na nu sëriñ te mooy borom Ndiassane. macha allah am na nu sëriñ te mooy borom Ndiassane
ndeysaan di sëriñ bu mat sëriñ saa su ne Cheikh bu lu mu génne àdduna sépp nangu ne kat kii wax na te it Cheikh bu wayantuwul ndax daa am waykat bu ne way daa am wayantu am wayandoo am waaye Cheikh bu fu mu àddoo ñu xam ni kat dëgg jibati na waaye bay bu ana yëfi fu muy bawoo. fa tabaarakallaahu kooku ko am ndimbal rek da nga koy xam. ma kontaan ci def ko ci kanamu sama gan ñi ngeen fi fekk kii sama yaay la. moom rek doy na tegtal. maire Jonkunda ma nga jóge ca Thiès. di magum taalibe. boo ko xoolee xam ni dox bi sax mayetu ko ko. waaye xool ko mënta wuute bis bi. soneel njabootam. pour rek ñu indi ko xam nga lu tax. mag ñi bu nu jaareek yow foofu. parce que moom xam na lan mooy kunta. ndax dafa dund ci seen biir. mu ñëw ànd ak doomam ànd ak njabootam ñëw teew moom rek day doon tegtal ci question bi nga ma laaj. wallaay ndeysaan. mooy mbir yi fan lay jógee. parce que dafa am loo xamante ni boo ko seetee xam ni du man. daa am ku la koy jox nga jox ko nit ñi. kookoo moo leen koy déggloo. wax naa ni bu fajar jotee sax dañ naan xaar ba julli fajar maa gën a nekk xale ñu ni ci lañ may door a jox. moo tax ma ni ko bu fajar jotee sax. ba ñu jox Cheikh Bou Diop. ñii nelaw nga yee leen. kon moo leen di yee. yow doonay Bounama. mooy jóg ni leen déglu leen jóg leen déglu sama ngóor si. moo tax da ngay gis nit ñiy fëx te doo xam fu muy jógee. kon kay yow da nga bëgg sa kilifa rek. sa kilifa jox la lu la jomb. ndeysaan loolu foofu. Muhammad yaa leen gën. yaa leen mën yaa leen raw maami borom Njaasaan. ci baatin. Adama yonnen balaay wax. awalu xalxey la madinatu rasulu adamu dasaas deret day rogalaat rasulu lam Njaasaan huwal xalifatu mooy doon nay Bounama neel waaw ajal fii ba Suudaan si ndooni xam na bu yow kay fii demal ba gànnaar si di nga nërmeelu Njaasaan leeram nga jolli na dem ndànk sarba bulan warit demal ba boori Njaasaan leeram nga dellu jol ba tuddo jàll ba Suud
dëgg rek kay dëgg loolu la ko sëñ Mamadou Julli tàggee xalifatu ahlil xaqi bil xaqi xaayidun ila xaqi wal iman yaqinan bila rayb way woowu nag laa yëkkati ni ko yow yaa doon xawsu ana soppi bay bu yaa doon xawsu li mu jëj war a jàkkaarloog lu mat junni rasulullah taxaw keroog ñaan na ñaanam bu gudd ga ba kaala ka rot Babacar ni ko yàlla rus na la yàlla nangul na la waaye mu Quraysh ko teew Abu Jahl ñu ni ko teew na Muhammad Baye bi kon sa tedd ñi nga dendal bëgguma lim pour ñu gagner temps bi nañu jox Cheikh bi kay mbay wala ji dem ba mbay directement mu dugg ci liggéey bi bismillah jërëjëf yow kenn wax ne ñëpp ngeen di si dellu si leen ci seen place yéen ñëpp tabarakallah aleykum salaam délégation boobu mooy délégation monsieur le maire Ousmane Sarr ànd ak El Hadj Mamadou Kounta ak une forte délégation maire Chérif Lo ahlan wa sahlan macha allah Cheikh Sidi Moukhtar kii de wax na ma li may woy léegi dama bëgg nga woy jaasaanu gi kon nag loolu yomb naa gunge lii dootu leen yàlla la may bu naa ma
bekaay laay laay la na ko ñëpp wax da ngeen génn si Cheikh Sidi Mokhtar Diop jërëjëf loolu la ma ñaan jaasaanu ngi jafe woon ma ndox sama turandoo moo fi ñaan ba ndox maa ngi baax mais ana soppi borom jaasaan nii rek te ku ne jëndul ñëwaat sa place ñu continuer cérémonie bi yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifna TV abonnel te daal di partager suñu vidéo daal di koy aimer Kifna TV moom mi nekk ci suñu kanam nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul Kifna TV Sénégal